des bandits de grand chemin encagoulés avec des voitures de l'administration ont attaqué chez moi à Kaolack, une ville sénégalaise, une ville à 145 km de la capitale. Donc le quartier s'appelle Boustan. Là en ce moment, la maison est en feu. Voilà. Donc je vais essayer d'appeler parce que là avec li fa xew nii voilà li fa xew doy na waar donc comme ni ñu koy waxee pour intimider instant yi xam naa ni c'est très difficile de les avoir pour l'instant là parce que y a les sapeurs-pompiers là-bas. Voilà mi ngi nii kër gaa ngi nii en feu, la maison est là en feu, vous avez vu ça, c'est chez moi, c'est en feu, ma maison en feu, la maison familiale en feu. Donc ils sont en train de prendre des vidéos de chez moi, ils ont mis le feu là-bas, les sapeurs-pompiers, des bandits, le gouvernement a attaqué chez moi, ils ont mis le feu chez moi. Depuis pas mal de temps, ils passent chez moi, chez ma famille, ils les insultent, les menacent de mort, des appels de menaces de mort qui vont passer pour brûler la maison. Et aujourd'hui, ils sont passés, ils ont brûlé chez moi. Il y a les sapeurs-pompiers de là-bas qui sont en train de vouloir arrêter le feu, le gouvernement criminel. Donc, demain, Inch'Allah, je vais envoyer tout ça à mon avocat. Déjà, j'avais porté plainte le gouvernement sénégalais et j'avais reçu un message du gouvernement canadien qui m'avait appelé à venir la semaine prochaine pour s'expliquer de ce qui se passe. Et entre-temps, ils ont brûlé la maison familiale. Donc, pour yéen ñëpp ngeen déglu ko. Donc, ngeen jàpp ni ay bandits yi ñu yónni attaqué nañ sama kër. Police ana police. ñaari élément la police yónnee. léegi police ñaari élément yooyu pour def constat la wala lan. mais calmez-vous bu leen wax dara bu ñëwee baax na bu ñëwul baax na mais bu leen wax dara bu leen offensé bu leen wax lu ñu war a mën a am luñ def de toute façon ñoom sécurité bi lañ war a gérer bu ñu ko gérer wul aussi bu leen yuuxu bu leen saaga bul def lool maanaam bu leen may fu ñu leen jàppee ok mais bul ko wax calme Jules calmos waaw non grave loolu c'est le gouvernement sénégalais, ils sont comme ça, c'est des criminels, ils sont comme ça, ils ont envoyé que 2 personnes là où il y a des bandits de grand chemin ont brûlé la maison. Mais lu ma bëgg a xam mooy est-ce que xale yi ñoom ñëpp ils sont à l'abri, génne nañ leen foofu, ils sont sortis de la maison. Est-ce que xale yi génne nañ leen kër gi. xale yi yëpp sapeur fay na leen ba génne nañ leen kër ga amul courant présentement. ah amul courant lépp la kon daal affaire lépp la taal quoi. kër ga tàkk na. dañoo rangale ay pono ba mu sax dell si kër gi taal ko. mais moment boobu vous étiez où. mais moment boobu bu ñuy ranger le ñëw indi ay oto di ranger le pneu yi pour taal ko mais vous étiez où. Où était le quartier. Hein? Oh, instant yi mi ngi appel en attendant xam naa dañ ko woo donc voilà donc c'est un frère qui est là-bas waa Jules allô waaw ma ne ñoom mais la police doit faire une enquête, doit ouvrir une enquête judiciaire malgré que c'est le Sénégal, on y pense même pas, on n'y croit pas, il n'y a pas de justice, il y a le banditisme d'État. Ils viennent d'attaquer chez moi la maison familiale, là où vit. C'est pas du tout normal. C'est pas du tout normal.
ndax lii ñëw fi kër jàmbur ay xale ne fa nga taal ko dem sa yoon. te du mujj fenn du am benn sport. mais loolu c'est criminel loolu la ñuy loolu moom c'est criminel ay feu criminel la loolu ñooñu dañ bi ñu leen jàppee. dañ am 2 ans xale yu ndaw yu am 1 an ñu si biir kër gi. ok donc ñoom ñoo ban heure lañ ñëw ci kër gi attaqué ko ban heure lañ ñëw ci kër gi. 2 heures du matin bientôt 3 heures du matin. 2 heures du matin lañ ñëw kon dañ leen fekk ngeen di nalaw dañu fekk ngeen di nalaw ma ne dañ leen fekk ngeen di nalaw. ñëpp a woon si biir kër gi. waaw ñëpp a woon si biir kër gi. ok ñoom lu ñu def dañoo tëb mur bi wala nu ñu def noonu lan lañ. non alentour bi. kër gi yëpp lañu wërale ay pneu. ok. lépp muy tàkk dugg si biir kër gi saal beeg néeg yi. ay xale fa nekkoon. d'accord donc maanaam luñ préparé la parce que ku mun a dajale luñ préparé lu yàgg la parce que ku mun a dajale pneu yi day noonu ba wër kër gi yëpp encercler kër gi yëpp ak ay pneu ba di ko sotti essence taal ko loolu munoo dajale ay pneu loolu ci benn minute munoo ko dajale ci benn fan donc c'est quelque chose qu'ils ont préparé en fait donc munuñu ñëw ne kii la wala taalibi kii la wala kii la en tout cas gouvernement bi wane nañ ni lu wane ni ñoom seen bopp dañ cee takk rip parce que police ñu koy woo suba ba léegi ñëwul gendarmerie ñu koy woo suba ba léegi ñëwul ñu yónni ñaari nit donc encore une fois ça montre que ñoom takk nañ ci rip te dajale lu maximum de pneu boobu bay taal kër gi ci il faut des jours ou bien il faut même toute une journée donc du li nga xam ni c'est instantané wala spontané c'est quelque chose qu'ils ont préparé mais donc courant amu fa ma ne courant amu fa. amuñu courant présentement kër gi yëpp amuñu courant. mais safara bi dafa dem ba ci biir salle bi wala fan la yam safara bi. dafa dem ba ci biir salle bi si biir salle bi ak néegu xale yi laal bant yi yàq bant yi. yàq parenteer yi. gis naa demain dinaa la woo dinaa jël huissier ñu dem jël huissier mu ñëw def constat yi demain incha allah demain matin dinaa fay huissier ñu contacter benn huissier mu ñëw def constat yi lakk-lakk yi ñu fa def taal yi ñu fa def ñu constater incendie bi. je te reviens c'est pour les questions de la police je te reviens. la police moom mooy laajte quoi. waaw. d'accord mais ñaari policiers ñoo ñëw quoi. waaw. d'accord donc lii la mi ngi nii présentement kër gaa ngi nii safara yaa ngi nii tàkk mais Jules da ngay jël image yu gën a bëri waaw mais dafa xaw a lëndëm moo tax. waaw jëlal lépp même bu lëndëmee saxaar bi la mais da nga koy jël dama ko soxla c'est des preuves pour montrer le gouvernement sénégalais dama leen porter plainte fii le gouvernement canadien yónnee nañ ma maanaam accusé de réception wan na ni jot nañ sama lettre bi ma leen accusé ñet c'est des criminels yu bëgg a rey sama famille xam nga laa dernière fois jël naa yéen ñëpp seen carte d'identité et tout jox naa ko le gouvernement canadien donc dañ doon xaar benn acte bu ñu def voilà dañ doon xaar benn acte bu ñu doon def pour jëmale ko ci sama famille pour loolu preuve yooyu ay preuve la yu may yóbbu demee nu mu gën a gaaw jox ko sama avocat ñu réplique ko daal jox ko le gouvernement canadien que waaw voilà que maintenant ils nous ont attaqué donc voilà ça fait même pas waxoon naa leen ko ça fait même bien 1 mois presque bu ma demee wut avocat porte plainte le gouvernement canadien le gouvernement sénégalais ci gouvernement canadien bi ci rey bu ñuy menace de mort yi ñuy def ak rey bu ñuy jëm ak attaques yi ñuy def sama famille parce que wax naa leen ko maa ngi leen koy doog a wax mais sama famille depuis presque 1 mois maa ngi leen di calmer parce que ñi ngi leen di woo di leen menace de mort di leen saaga ay ndey jël sama numéro yaay di ko saaga ay ndey di ko menacer de mort loolu yëpp waxuma leen ko parce que man maa ngi calmer woon la famille di la wax dal leen wax ma mënuma ko arrêter xeex bi mënuma ko arrêter donc dal leen donc tey nag lañ koy doog a appliquer ma bu nga xamal sénégalais yi que depuis 1 mois sama famille ñi ngi subir injustice bu doy waar boo xam ne ñi ngi leen di woo ñi ngi leen di saaga ay ndey ñi ngi fay dem di leen menacer jël sama numéro yaay di ko saaga ay ndey di ko menacer ne ñi ngi fay ñëw ray leen chaque jour sama yaay mi ngi nii mun naa leen tagal message yi du jeex donc le père il est vraiment calme mais xam nga jigéen rek mère yi donc mi ngi nii ma mère ma tagal leen ko ni yàgg nañ jaar sañu kër di menacer sama yaay di menacer mes parents waaw donc voilà ñu mën naa leen tagal audio bi gis ngeen appel yaa ngi nii appel manqué depuis li décembre gis nga kii sama yaay la mi ngi nii donc ñi ngi fay jaar
di menacer moom moo may wax ni. Mor naa def yaa ngi si jàmm naka foofu sedd bi mu def ñeneen si jàmm ma woote dernier sens rek xam naa ne woote moom jëluñu dara waaye ma woote dernier sens man tey suba dañ maa woo na ma yaay Mor a gën ma ne ko waaw ba ñoo ñëw sin kër na danañ la affecté ndax moo dafa tudd suñu sëriñ tudd suñu jabar sëriñ suñu sëriñ ko tudd ñu taxaw ci yow comme moom nag gisuñu ko léegi nag ñun dina ñëw ci kër gi bu ñëwee nag mënu leen bett dana yàq seen kër danañ ko lakk jaxatee ko dem. donc may faal bi xaw ma kii xaw ma sëñ Moute xaw ma nan mu tudd sax sëñ Abdou Karim waaw. donc jot nañ menacer maire bi nee na moom donc am na numéro yuñ jot yoo xam ni ay nit yoo xam ni ay soi-disant nee nañ ay taalibe sëñ mu ay Abdou Karim lañ ñooñu aussi menacé nañ loolu mais jot nañ seen numéro et tout ça ñooñu nee nañ ñooñu tamit waxoon nañ ni dinañ ñëw ci kër ga dinañ taal kër gi donc menaces yi moom ça fait vraiment man ma wax duma menace parce que man nee naa dee naa bu yàgg mais ça fait presque 1 mois ñi ngi menacé suñu waa kër nee nañ dañ leen di rey nee nañ dinañ fa ñëw dinañ ko taal donc voilà encore une fois pour yëgal gars yi sénégalais yi que les bandits les voyous de grand chemin ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo gouvernement bi ak et cetera avec les faux marabouts les marabouts imbéciles du Sénégal xaji dee yi nga xam ne duñu dara tekkiwuñu dara aussi ak seen faux talibé yi et cetera ña ngay jéem a ne dañuy intimider en passant par la famille di fa menacer di fa taal di lakk mais comme ni ma leen ko waxee on n'arrête pas la mer avec ses bras dama ne boo leen rayoon sama famille yëpp ba ñu jeex boo leen taaloon kër yëpp du ma teree wax du ma arrêté loo man ak yéen ba 2024 man ak yéen ba ngeen fiy jóge man ak yéen ba cour pénal international di leen topp man ak yéen ba justice am Sénégal donc man ak yéen daraay àdduna mënuma intimider donc loolu ma bëgg ngeen xam ko donc maa ngi alerter l'opinion nationale internationale di leen xamal ni le combat continue mais aujourd'hui là où je vous parle des voyous des gens encagoulés ont attaqué les membres de ma famille et ça fait presque 1 mois qu'ils sont en train d'appeler ma famille, de les menacer de mort, qu'ils vont passer pour les tuer, pour les assassiner. Et aujourd'hui, ils sont passés à l'acte. Ils ont mis le feu chez moi. Ils ont mis le feu chez les membres de ma famille. Les enfants étaient dedans. Ils étaient en train de dormir. Aux abords de 2 heures du matin, ils sont venus avec des voitures 4x4, avec des pneus et de l'essence. Ils ont brûlé la maison. Donc, encore une fois, mon père était là-bas en train de dormir, ma mère et tous les enfants qui étaient là-bas, des petits-enfants, des filles, des garçons. Donc, ils ont mis le feu chez moi, ils ont brûlé le feu. En ce moment, il y a les sapeurs-pompiers et on vient de me dire qu'il y a la police qui vient d'arriver avec 2 policiers depuis presque 2 heures du matin, jusqu'à là où je vous parle, 3 heures ou 4 heures du matin. La police vient d'arriver. La gendarmerie n'était pas venue, la police a envoyé juste 2 personnes. Donc voilà pour alerter l'opinion nationale, pour vous dire qu'on est là, on est des rappeurs, des activistes, des combattants qui combattent l'injustice, qui combattent la malgouvernance, qui se battent pour la transparence et que là aujourd'hui, là où je vous parle, le Sénégal, un pays antidémocratique, un pays de voyous, un pays de dynastie, des bandits tapis dans l'ombre, ont envoyé des bandits chez moi, ils ont mis le feu et qu'en ce moment, les sapeurs-pompiers sont en train d'éteindre le feu et d'essayer de faire tout le possible. Mais bon, voilà quoi. De toute façon, comme on le dit, on n'arrête pas la mer avec ses bras, on continue le combat. Donc voilà, ça, voilà. Voilà, ça c'est ma maman qui m'envoie des messages, qui a essayé de m'appeler. Mais comme je l'ai dit, je ne suis pas quelqu'un qu'on arrête. Et je le dis haut et fort, même si le gouvernement envoie des assassins qui tuent toute la famille, moi je n'arrêterai pas ce combat. C'est un combat citoyen, c'est un combat que je mènerai jusqu'à ma dernière goutte de sang, jusqu'à mon dernier soupir. C'est un combat que je n'arrêterai jamais de la vie. Jamais de la vie. Et je n'arrêterai pas ce combat. Et allez-y, tuez la famille, éliminez la famille, brûlez les maisons, faites tout ce que vous voulez. Mais un jour viendra, vous rendrez compte à la justice sénégalaise, vous rendrez compte au peuple sénégalais. De toute façon, moi je suis là et que je ne reculerai pas, j'arrêterai jamais.
I will be here for life, and I will fighting for the democracy, liberty, and a lot of things. And so, juste pour vous dire que on est là. Demain, Inch'Allah, je vais envoyer un huissier. Il va faire le constat de tout ce que ces voyous ont fait, d'envoyer des bandits et de brûler la maison. Donc, voilà. Let's go, guys. Let's go, guys. En tout cas, si vous pensez que vous m'avez touché, je dis que vous vous êtes trompé. Vous ne m'avez pas touché. Vous vous êtes trompé. Je suis là. Et que ma famille n'a rien à voir de ce que je fais. Ma famille ne peut pas m'arrêter. Ma famille ne peut pas me faire taire. Donc, si vous tuez mes parents, tuez mon père, tuez ma mère, tuez tout le monde, personne ne peut m'arrêter. Je continuerai ce combat. Ma famille n'a absolument rien à voir de mon combat citoyen. Ma famille n'est imprégnée ni de près ni de loin à mon combat qui m'est vraiment un combat idéal et un combat personnel. Donc, si vous arrivez à attaquer ma famille, donc, voilà, et pensant que vous pouvez m'intimider, vous vous trompez, et que tey laa gën a sawar, tey laa gën a taxaw, tey laa gën a mun a taxaw pour xeex. Donc voilà, gars yi di leen wax ni le combat continue, c'est comme ça. On est dans un pays de voyous, un pays de criminels. Booy xeex l'injustice, ñoom seen bopp dañ lay yónnee ay nit ñuy taal ak a lakk. Le combat continue, la vie continue. Yes, I. On voulait juste apporter le soutien à la famille pour leur montrer que, voilà, ne vous inquiétez pas. On continue le combat. Et que ñi yaakaar ni buñ taalee wala buñ lakkee dañuy taxaw yéen a ngi nax seen bopp. Suba damay live, ginnaaw suba damay live. All time damay live di ko ci teg. Et y a pas d'intouchable. Koo leen yaakaar ne dañ koy ragal a wax man dinaa jaar ci digg bi wala mu ne kon gën leen dajale pneu yi gën leen dajale safara yi ne man moom dara mënuma arrêté kon Jules ba dañ bëgg a xam situation bi foofu. waaw présentement nii police mi ngi si biir kër gi di def enquête. Enquête. waaw di poser ay questions man la ñuy poser question mooy tontu. luñ lay laaj ñooñu la nekk. luñ lay laaj. lan moo ko taal ma ne ko xaw ma ko. mais police nan la mën a laajee lan moo ko taal mu fekk fa ay pneu yuñ taal fekk fa safara mu ne lan moo ko taal. alors que waa bi ñoo ko fay. ah. waaw mu ne compté na plus de 10 pono nee na moom policier bi nee na compté na plus de 10 pono. waaw fi taale. waaw. waaw donc. moom moo wuy seen réponse maa ngi lay woot. d'accord mais ñoom waaw d'accord ok donc voilà. ñoom ma ngi wuyu réponse police bi question police bi ñi ngi def seen enquête pour xam gars yi bon ñoom mi ngi noonu bu dee police bi aay na mën nañ li ñuy def affaire yaa ngi noonu ay nit jaar nañ fa des bandits de grand chemin ba léegi ñi ngi circuler ñi ngi biir Kaolack bandits yooyu demuñu fenn ñi ngi biir Kaolack donc jaar nañ ñëw nañ sotti nañ ay pneu taal nañ kër gi dawaat nañ donc voilà di remercier gars yëpp aussi di leen wax ni alors comme ni ma leen ko waxee courage c'est comme ça moi je suis fier je suis vraiment fier de moi je suis vraiment fier de ma famille je suis vraiment fier de mon père et de ma mère qui ont fait naître un guerrier un vrai combattant de la liberté donc maa ngi di sant sama yaay di sant sama papa di leen wax ni jur ngeen gor jur ngeen garmi bu leen bu ma ñàkkoon jom jël naa xaalisu Macky Sall ndax proposé na ma fi lu ne ci àdduna bu ma ñàkkoon jom jël naa xaalisu Marème Faye Sall ndax proposé na ma lu ne ci àdduna bu ma ñàkkoon jom heure bi maa ngi juutu seen ginnaaw maa ngi mar seen taat yi mais bañ moo tax tey jii mooy subir les conséquences donc nag àdduna comme ni ma leen ko waxee ñun dañ nekk en guerre donc lii mënul ñàkk encore une fois nit moom jéem jotu la day xool ci li nga gën a jege mu jaaree fa ba yàqal la loolu kon loolu la donc buñ mënoon teg nañ ma loxo buñ ma mënoon rey nañ ma buñ ko parce que def nañ ko Abdou Karim Gueye def nañ ko parce que gënuma Abdou Karim Gueye gënuma Cheikh Omar Diagne gënuma Pape Alé Niang gënuma Papito Kara gënuma Ousmane Diagne waaye gënuma Fulbert Sambou yi nga xam ne dañ koo rey daggate ko sotti ko acide ba léegi famille am gisuñu waaye di leen xam ne aussi gënuma ki nga xam ne moom mooy
Fulbert Sambou gënuma Didier Badji bi nga xam ne ba léegi ay famille am teguñu ko bët donc gënuma ñi nga xam ni Macky Sall rey na leen gënuma ñi nga xam ne Macky Sall tëj na leen ci kaso yi donc di leen xam ni le combat continue on est là et on poursuit ce combat là contre vents et marées ils ont mis le feu chez ma famille donc we stay strong you know we stay strong nekk ci xeex bi di leen xamal ni on n'arrête pas la mer avec ses bras di leen xamal ni tôt ou tard comme ni ma ko waxee la famille restez zen restez cool ñoom lu ñu mën nañ ko def ku ñu rey ñun ñu suuli la après ñu continuer combat bi de toute façon on n'arrête pas la mer avec ses bras et rien ne peut nous arrêter rien du tout